mbokk yi Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan yàlla boroom xalima gi du laal suuf macha allah laal leen bant xam-xamam ak gëstoom ak ragal yàllaam loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp ay li ko wut xam-xam jaral gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew daanaa leen wax lii di sedd li saxaar Afrique moom gisuma ku ko ci man Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou maa ngi feeg mbir mu yéeme sax waaw lan la mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si lan mooy njariñu xorom si mu ni ma bépp diggante bu yàqu bépp diggante bu ñagas xanaa dafa fekk amoo ci xorom si waaw secret bu doy waar la ci boole Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj rus na maa xam nit ñi di ko néewal doole ci xam-xam sangatu bayre moom benn la ci Afrique lépp lu jëm ci muslaay kaaraange dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw ma nga fële ca Thiès ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw yow mi lijjanti ay kayit mu tëla gàllaaju kër xale bu të ay mbokkam bu tee lu jëm ci wàllu plante kenn mënu ko ci réew mi ndoxum siti góor gu néew kattan hémorroïde jigéen guddul yëg bànneex Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax yow mi bëgg a jokkoo ak moom 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir daw leen seeti ku ragal yàlla te am xam-xam Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy su ngeen bëggee dégg dëgg daal Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. looloo waral li tax sax nag ñoom waa APR démb doon nañu amal jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ku ci mel ni Abdou Mbow Pape Malick Ndour ak ñoom Omar Youm yëkkati nañ fa ay kaddu nee nañu nag li waral jotaay ba bokk na ci plan de redressement bi Ousmane Sonko doon amal aljuma ba lay passé démb nag jeudi si la ñuy doog a ñëw indi ci ab tontu El Hadji Moutou Diouf. léegi ñoom nee nañ 5700 milliards dañuy wut ba tax ñuy addu kalpe ba tax ñuy jàpp nit ñi di leen laaj duñu warta laaj di laaj ñëpp 600 milliards ñii 700 milliards influenceurs yi sax ñu laaj leen dañ leen di wax ne am ngeen 300 milliards yoo xam ne mun ngeen ko am ci lu yomb te moom lañ leen di expliqué bu njëkk bi mooy yéen a waxoon ne am ngeen compte bancaire de 1000 milliards ñun pare nañ pour collaborer ak yéen pour ngeen récupérer yéen a waxoon ne Mamour Diallo 94 milliards la lekk muy 1094 milliards yéen a waxoon ne Prodac luubal nañ fa 29 milliards pare nañu pour ànd ak yéen pour ñu leeral loolu pour Sénégal am 29 milliards yéen a taxawoon wax Sénégal yëpp Aliou Sall suñu 400 000 fois 18 millions te 7200 milliards loolu yëpp soo ko boolee day nekk 8323 milliards ñun loolu ngeen ñu waxoon ba ñu wóolu leen dénk leen suñu réew jàpp ne gouvernement Macky Sall ay sàcc lañu ay trian lañu donc gouvernement Macky Sall nee na pare nañu pour gunge leen ngeen am plan boo xam ne 8300 milliards la. taxe ñiy tux cigarette taxe ñiy def jeu léegi nag benn rek moo fi des taxe leer comme ça koy nooyi da ngay fay man mi sama bakkan bu rëy bi moom xam naa damay defi chirurgie. moom président Diomaye dem na Chine ba mu fa jógee moom mu dem Chine président dem na Turquie mu dem Turquie avant boobu président demoon na Côte d'Ivoire mu dem Côte d'Ivoire xam naa nag lenn rek a ci des conseil des ministres mu woote ko mercredi mu woote alxames conseil des ministres waaye bu boobaa dina xam ne ci la fiy jóg parce que le Sénégal c'est une république ce pays-là on n'acceptera pas que ñu koy clochardiser c'est inacceptable donc je pense que yoon yamul ci benn. jërëjëf Assane bàyyi la nga jàngat noo déggee ñetti wax yi Pape Malick Ndour Omar Youm ak Abdou Mbow. waaw Omar Youm beeg Pape Malick Ndour bi de am naa ci xalaat. waaye Abdou Mbow moom xam naa dama koy jéggal. lu tax. non dara dama koy jéggal rek bu dee Pape Malick Ndour bi moom damaa ngi koy gërëm. ndax dafa am loo xamante ni yaakaar naa mi ngi ci programme waa Pastef te xamuma ko woon tam xamal ma ko ndax bi mu koy expliqué muy wàllum kaw gi. ñi nga xamante ni hélas am nañ suuf ku demee ni man sama tool yi maam yee nga xamante ni ña nga fa muy samay tool ak ñi ma bokkal maam sunu baay it nekk fi waaye tool yi xaj na këyit yi nga xamante ni war nañ ko am amuñu ko Pape Malick Ndour ni fi mu nekk nii yooyee la ñuy kaccaatu maam wutal leen ay këyit ñu moom ko ba pare ñu fayeeku leen ni li leen di fayeeku lépp boo ko booyee toll na si nangami milliard. ma ne ko man de xam ma ni woon état bi pare na pour ñun suñu tooli maam yi ñu def ko di fa wutal leen ay kayit fayeeku ñu si ñuy fay. ma ne ko loolu de wax dëgg yàlla xam ma ko woon waaye ginnaaw yaa ma ko xamal. loolu de yal na am. amiin waaw yal na am kenn ku nekk tool ya nga xamante ni seeni maama ko moomoon. ñu wutal lay ay kayit ba kenn mënatu see teg loxo. la nga warloog état nag nga di ko def. mu jeex. waaw loolu moom loolu moom ak sant yàlla la bu baax a baax a baax Pape Malick Ndour nag bi mu ko waxee nee na xam nga ne loolu ñàkk yërëm
Macky Sall da leen daan jox xaalis. bay waxaale nee na ñu ñëw di nangu si ñoom ay xaalis. loolu lu ñaaw la waaye ñun dañ koy rafetlu. man de wax dëgg yàlla loolu maa ngi ñaan mu am. kenn ku nekk la nga xamante ni seen i tool la te amutoon ay kayit te ñu xam ne lii seen moomeel la waan ñu fexe leen a wutal ay kayit ñu moom ko. bu ko defee xëccoo suuf moom duutu am fenn. danañ am suuf am ku ñëw jaay la doole jël ko loolu moom bu ñu defalee loolu danañ si kontaan loolu li ñu waraloon état ñu di ko def. léegi Petit Mbow sant nag yàlla nee na premier bu dee côté ministre kii day toppandoo kii. waaw bu dee côté yum. waaw ah kookoot wax dëgg yàlla li mu wax it lu am solo la mu ni Sénégal fi mu toll nii teg nañ ko foo xamante ni képp kuy liggéey état am na sars yum la teg da ngay fay loola. mu ni ñëpp rek nooyi doo nga si des fay nooyi. oxygène waaw fay nooyi googu sax tey jii bu fekkee ne ñoom buñ ñu fayee koo nooyi buñ ko fayee dinañ ñu mën a defar oxygène boo xamante ni duutuñu am problème ñun pare nañ pour fay nooyi. loolu problème nekku ci li bon daal mooy di fayeeku nit ñi di def si sa poche. loolu la ñuy bañ mais dañuy fayeeku di ko def foo xamante ni danañ ko xam. loolu moom wax dëgg yàlla amuñu si problème. kon daal wax dëgg yàlla seen conférence de presse bi man jàpp naa ni dañuy complot askan wala état bee ko financé pour ñoom ñu def ko man loolu laa jàpp ndax man dégguma fa loo xamante ni lu yàqal état bi la. léegi le fait président bu demee Chine premier ministre toppandoo ko dem Chine. bu jugee Turquie mu dem Turquie. nee na desul lu dul mu organiser conseil des ministres mercredi moom bu jeudi mu woote primature. su loolu su ma nee nekk mën naa ne loolu amuñu si problème xam nga lii problème bi. ñoom nañ xam ne président Macky Sall du président Diomaye. ñun li ñu fi nekk rek lu ñu def ñoom ñun ko accepté ba pare maam li ñu defagut sax accepté nañ ko. macha allah loolu leen sonal quoi ñoo xamante ni li ñu defagut ñun accepté nañ ko. waaw bu ñu ko defee problème mënu si am. waaw moo tax tëkkalee gouvernement yi day xaw a jafe. day xaw a jafe. alaaji gars yi de am na ñu ne sax nee nañ dañ doon show démb. waaw non dañoo réussirul nag xam nga démb. waaw démb ci ay 17h moins dafa am benn waaye bu ñuy wax Pascal Faye. maa ngi koy nuyu bu baax. la ma envoyé message ne ma APR ji dañuy def conférence de presse mu ne li ci jubluwaay bi nag lenn rek la mooy def contre-feu. ba léegi maanaam feeñ c'est pour. Yàq visite Ousmane Sonko bi réussir. moom lañ bëgg bu ñu xëyee presse bi bind ci. bind ci au lieu bàyyi visite bi ñu jox presse bi matière pour ñu bind ci waa APR li ñu wax seen presse bi bind ko. pour wax waaw noonu lañ noonu loolu mooy li nga xam ne mooy li am. parce que lii tey premier ministre am ca. Turquie su fekkoonte ni jamono yi ñoom Amadou Ba demoon am lii ca Turquie boo xëyee tey doo dégg. wallaay. mais xool leen. ñenn ñi ko mënut a bindi dañ koy xaw a bokk tuuti teem cee kii wala ñu xajamal ko. comprendre nga. maanaam contre-feu boobu la ñuy tàggat maanaam xam nga Abdou Mbow bu amoon tuuti intelligence maanaam yeew woon tuuti. war na xam ni suite logique la nekk. président fu mu jaar après premier ministre dem fa. président dem na Chine premier ministre dem na Chine. na moom koy Abdou Mbow xelam dafa waroon kii ne xanaa kon kii ñii dañuy dem pour finaliser ji. pour tënk yëf yi la nga xam ne moom lañ ubbi woon. laaj moom gisee wu ko noonu de. moo lay ñàkk xam-xam Abdou Mbow xam nga moom ne woon corona bi day naaw. day naaw waaw man c'est que dama leen di wax rek niveau Abdou Mbow fi mu toll quand même. mooy jël parole fee buñ mbooloo mi toogee Abdou Mbow la ñuy ñëw pour mu jël parole moom mooy wax ji Abdou Mbow. Abdou Mbow la virus corona bi day naaw. mën naa wax lii loolu mooy ñàkk vision ñàkk a xam comprendre parce que bu fekkoonte ne xam na dina ne visite bii de président ba mu fa demee la ko réglé léegi nag il faut njiitu jëwriñ yi dem ñu finaliser yenn mbir yi gisoo leen ñuy signé rek signature yooyu kañ dafa war a wax ne président daa yegg rek daanaka ñu commencé signé signature yooyu mën naa xam ne kañ signature yooyu du léegi la ñëw wax leen ko ñu signé léegi war na xam ne am na lu tëgg yëfi laat visite bi c'est pour jëmmal yëfi mais am na lu jiitu li liggéey nañ entre balaa ñuy dem boobu ba nga ni ñu ngi ciy liggéey le président demoon ñu ngi ciy liggéey léegi nag jot na pour ñu dem jëmmal yëfi léegi nag ñu wane chef gouvernement bi dem na loolu mooy xalaat bi nga xamante mooy li waroon a ba mu demee Chine nit ñu naan non du gisante kii ma ngay loolu jékki-jékki gis ko mu daal dee toog ak président ba loolu it
mooy yëf yee nekk noonu rek. léegi donc il faut que Pape Malick mi jàpp ne affaire taxation yi. waaw moom addu kalpe la très ko bien jàppee. xam nga gis nga àddina ma xamal la leen ma jigéen. moo lay wan ne la ñoom buñ yoroon réew mi 1000 ans réew mi du dem. amul benn réew buy dox te taxi yi nekkul ni moo koy doxal. ma jigéen gis nga taxi yi ñu bëgg a jël. wax di ko tuddee addu kalpe. bu dee ku koy jël da koy lekk loolay addu kalpe. ñoom loolu lañ xamoon. waaye bu fekkente ni bi tey dañoo jël taxe. ma jigéen ab koñ demal fii Tëngéej maa ngi gis ay koñ yu ñuy defar. lu defar koñ ba. ndaw ay nit ñoo dajaloo cotiser. ñu ne dañuy defar koñ ba. cotiser yooyu tuddee ko impôt rek. yoo xamante bi yëkkati nañ ko di ko joxe. fi mu toll noonu loolu pour ñu maintenir ko il faut waa koñ ba continuer cotisation yoo xamante ne bii mooy entretenir béréb bi sinon day dellu mel na meloon ña cotiser woon ba béréb ba mel noonu ba Sénégal yépp di leen tàccu dañu war a cotiser sax wut ñoo xamante ne bii ñooy bale mbedd ma di ko organiser di ko nettoyer roose garab ya di ko entretenir comprendre nga loolu mooy li ñuy tuddee mooy waral après nga am bien-être maanaam li ngay yëkkati ci sa jiba di joxe ñu koy def foo xam indi lii waaye fi nga koy defa ngii buñ la koy laaj bu subaa doo ko bañ da nga naan waaw tey jii ku jël photo kër yu koñ yooyu daal ne ah gis nga ni koñu diw bi mel dañoo bëgg sunu koñ bi mel ko waaye pour ñu def ko il faut ñu am yu ñu yëkkati pour jox ko nit ñi yëkkati di joxe léegi tey mu mel ni koñ yooyu loolu rek la état li mu ñu woo ñàkk koo def nag waru am bañ maanaam ñàkk bañ a yëkkati sa jiba li ngay gañe nga am loo participer pour réew mi bu fekkee ne da nga ko ñàkk bañ a def kon waroo bañ dara boo rombee fii ñu sotti fii mbalit sa yoon new ci parce que joxe woo dara boo nee mbalit mi ku ko du nit a ko war a jël oto ko war a jël dañ leen a war a fay lu ñu leen di fayee état xaalis bi muy am fan la ko jëlee ay taxe la rek léegi nag yow nga toog say morom di joxe di fay nga bañ a participer loolu nag war ngaa seetaat sa bopp man temps booy sax lu ñu daan wax dañuy wax lee ñu ne ku tegut doo naan ñi teg mooy ñi nga xam ne joxe nañ ci seen jiba làmb nañ joxe kaas yi bu ñuy ñëw ñeneen ñi nga xamante ni bii tey teguñu bu ñu leen di jox di ko kaas wala ñu kii ne meew mi jeex na kaas yi di leen romb nii c'est parce que dañoo tegu te dañuy am kersa sax yaa ngi dégg dañuy am kersa am na bu dee gor nga dëgg da ngay jóg sax dem bu beneen yoonee nga wuti teg donc réew mi loolu rek lañ woote addu kalpe wuñu kenn li ñu woote mooy lan problème mu dëkk baa ngi nii ñii fi nekkoon doon def point de presse démb ñoo lekk lii ci dëkk bi ñoom ñooñu ma ne problème mu dëkk bi li indi jafe-jafe yi ñoom ñooñu doon dajaloo di wax ñoom ñooy jafe-jafe réew mi comprendre ginnaaw bi ñu nekkee jafe-jafe nag nit ñi ña nekkoon grand théâtre ñooñu ñooy wut solution pour réew mi moo tax discours yi du bokk ñii dañ ne askan wi ñun de pare wuñu pour dem bitim réew di wuti lii ak di wuti lee waaye lii kat fii mën nañ fee def lii mën nañoo def lii dajale leen lii ak lii ak lii ngeen participer ngir ñu defar sunu réew ñee taxaw fële de léegi de xaalis la leen di laaj te ñun dañ leen daan jox li ngeen leen doon joxu leen de li ngeen jox li ngeen garder moo ëpp li ngeen jox nañ xool fii li ngeen doon joxe yëpp ñaata la tollool ak li rëcc ñaata la nañ wax ne nangami milliards rëcc na ñaata milliards yéen ngeen jox nit ñi lan lañ doon joxe fii ngeen doon dem di leb bu ngeen lebee fii tëli bii rek ñaata lañ fi waxoon tëli BRT bi waxuñu woon 2 voies xaw ma lan ak lan fii bu fi benn welo paane rek embouteillage sax ñu naan li sareet laa fa jiitlanteel boo fa jëlee sareet nooy demee da ngay ram yaag sareet ba yéen a yem da ngay mujj doon sareet da ngay yor oto ba noppi mujj doon sareet jaar mais bu sareet xasee nekk sa kanam moom yow moom bu yóbboo da ngay doon sareet da ngay yor oto ba noppi nekk sareet waaw doo ko mën a dévier doo kii mi ngi noonu am na solo jërë ngeen jëf suñu ay mbokk asana na sa téléphone keroog Bassirou Samb dane ma waaw Bassirou Samb dane ma saa fii ci Espagne gii liñ ñuy dagg ci taxe kenn xamut nu mu toll am réew ay taxe ko yor ma ne ko loolu mooy développer am réew loolu rek mooy développer am réew Assane du leneen waaw am na solo